sunu kilifa yi maa ngi jéglu bu baax di jiital waaye lii xew am ngeen ci responsabilité bu rëy seeni maam ak seeni baay kenn umpalewut seen liggéey bu rëy te am solo ci lislaam ci benn la jullit yi ci déggale jullit yi ci rattaxal kër yi diine yi dañ daawoon taalibe yi aw yoon ci demlante ak nemmi konte ci ak woyafal seen bopp ci seen diggante teewul ñu diis lool fa yàlla ba tax yàlla fay leen lu tax ngeen mën a toog yéen ci seeni ruq lu ngeen soxla mu fekk leen fa lu taalibe yi jur tudde leen lu ñu am jox leen fu ngeen joxoñ ñu jublu fa ngir seeni maam ki leen may lii nag war ngeen a sàmm ndonoom buñ leen gisee ngeen di nemmi konte di demlante waxtu wu ne ku ne ñu di ko gis ci kër moroomam ñu di leen gis ngeen di jëflante ci bu rafet kenn du ñemee taxaw ci kenn ci yéen di yàq deru morom ja seen diggante bu rafet ci la diggante taalibe yi di rafete seenu jàppante ci la taalibe yi di jàppante te tollu ngeen taalibe yi foo xam ne ku ngeen bëgg ñu bëgg ko ku ngeen jàpp ñu jàpp ko te ngeen moytu jay gi leen lenn ci taalibe yi di jay ak a jànk naan leen yow a yow rekk la ku du yow du yow kenn ku ne ci yéen xam na ka mu doon lu mu man xam na ko lu mu tële xam na ko waaw doon ko sax taxul nga war a jàpp ne yaa gën sa morom te gën fi teewuta doon nawle kon fonkante leen wóolonte leen nawlonte leen dimbalee ko taalibe yi ngir ñu mën a ànd doon benn liggéeyal yàlla ci seen gannaaw te taalibe yi ñëw ci yéen di leen féewale ak seen i bokk di tas seen i kër na ngeen bàyyi xel ne ñoom am nañ ay ak njaboot am nañ ay bokk ña ngay boole seenu njaboot di bennale seen i bokk di def ay tour de famille yow na ngay nangu ku lay noonale ak sa yos lank leen bu leen may kenn buntu ci seenu njaboot ku dulub ab defarkat yéen ñi yàlla def ngeen nekk ci keppaari kilifa yi nekk ci seen wet ñu di leen laaj xalaat noo ngi leen di dénk ngeen leen di wax dëgg te yàlla rek tax di defar di jokkale di seet yàlla bu baax ci li ngeen leen di xalaatal ak li ngeen leen di wax sëriñ bi wóolu la doyloo sam xel loo ko wax mu jàpp ne dëgg la ngay dugal ci boppam ab sofaan di ko gëmloo lu dul noona xamal ne lu mu def yaay responsable te yëggatul di nga wéet ci sa bàmmeel xam ne dëgg rek kay mujj waaye sëriñ bi tamit war naa xam ne l'islam bàyyiwul dara lu ñu ko def loo na xool ba xam dëppoo nag sharia wala déet bu dëppoog lu yàlla gërëm mu def bu ñu sofaanoo mu ne ko fa gupp te xam ne mbiri saytaane rek la kon suñu kilifa yi ñoo ngi dellu di jéggulu kàddu yooyu day lu ñu ñor lool te di ñu xalaat loo waxtu wu ne bu ci caw waree ñoo ngi nii caw leen ñu waaye caw gi sax moo ñu gënal nim ñuy def ci suñuy xol allahumma dina ila haqq wa ila tarika mustaqim assalaamu alaykum wa rahmatullah